كما براما براما رشدي والفوزي بقرب إمام ملجأ الكل والكنز عساني إذا ما جئت أحمد زائرا يدارك بي قرني ويعلن لي فوزي أتيت ودنيا الناس ظلم وظلمة وهرج وما يتلوه من أوجه رجسه فجئت لمحو الكفر والظلم فانمحت دروب البلايا دون ضرب ولا وخذ نشيم dañ séntu buruq an-nasri melaxi ndimbal ñu ngi xaar ndimbal yàlla gis ne li ñu jege la wa rushdi ak njub wal fawzi ak texe bi qurbi imaami ci jegeeg sama ilimaan ki yonent bi malja il kulli kay wéeruwaay ñëpp wal kanzi kay ndaxañteef nga xam ne ala na kuntu kanzan lam araf asaani xaj na ma man naa xam man ida ma jitu ndam dikkal naa ahmed kay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam zairan di aji ziyaare yu daariku dana dabaatal bi ak man qarni samak maas wa yu'linu tey bidal lii ñeexal ma fawzi samak texe maa ngi yaakaar ne bu ma dikkalee yonent bi di ko ziyaare mu dabaatal qarn bi may dund yëpp maas yi may dund yëpp te tim mu bidalal ma samak texe atayta mu ngi ne yonentu atayta dikk nga wa dunyan naasi addinaab nit ñi mooy addina rek zulmun lëndëm la wa zulmun tooñ la wa zulmatun ak lëndëm dikk nga fekk nit ñaa ngi tooñante dikk nga fekk addina lëndëm tërës ndax ñi ngi bokkaale yàlla wa harjun ak rayante goo xam ne ni amut fu mu hem wa ma yatluuhu ak la topp ci loolu min awjihi rijsi ci wàlli sobe fajita nga dikk téere bi fajitu la bind fajita la yonent bi lay wax ak ba léegi fajita nga dikk li mahwil kufri ngir faar xeew kéefér wa zulmi ak tooñ fan mahat tafaaru durubul balaaya xeeti nattu yi doona darbin walis dóor wala waxzin du caageen jam fala sayfa deet jaase illa naxwa sayfin ndere jublu jaase qad i'tada boo xam ne dafa jàggati alayna ci ñun fala narda duñu gërëm bi daymin ci tooñ wala bazin du caageen dóor li mu ne yonent bi jaaseem jubluwut jëm ci lu may koo xam ne nii dafa beew rek tooñ ñi fayu alquran li mu wax qaatilul mushrikina kaafatan kama yuqaatilunakum kaafa yonent bi nekk na màkk fukki at ak ñett ñi koy lor di lor ñim ànd ak joxuñ leen ndigal sax ci fayu gannaaw gi la leen yàlla door a jox ndigal pour fayu kur jihaad ñëwul rek pour songu nit ñi ba tey jii ñiy jàngal jullit ñi ne baat ci jihaad sax dañ ko war a dindi ci seen programme yi école yi ndax moo indi problème bi indiwul problème jihaad jugul rek pour songu nit l'islam tasaaroo ci jaase doy na ci tegtal suñu wàll gi ñépp daanaka ay julli lañ te kenn dugalu fi l'islam ci jaase li baay wax anna nabiy al hashimi dahra ma gaza bala sadda udwanan waradda dalala yonent bi songut kenn ngir songu rek xeex waaye daf doon fekk ay noon yi nga xam ne ñoo ko xeex ci Makka nangu wax leen alal jëli seen kër aaye leen Makka yi nga xam ne nii fa lañ dëkk te aayewuñ ko kenn ci àddina bi dem nañ ba toll foo xam ne nii ashurul xurumi
bu ñëwee Makka képp koo xam ne da nga faa tooñoon nit sax arab dañoo gëm ne ku leen rayal dañoo war a ray fayul kooku lu ko mooy boppi ki ñu rey waxtu wu nekk mu ngi wër guddi di yuuxu ba ñuy tuuree deret jooju ànd ak liñ fonk loolu yépp ku leen rayaloon nit bu ñëwee ci ashhurul xurum ñëw Makka am na droit ñëw Makka wër kaaba gi def li muy def yépp te kenn du ko wax dara kenn du ko gaaral ci weer yooyu waaye génnee na yonent bi mujj doo Makka comme ñoom gën leen faa dëkk génnee ñim ànd ak nangu seeni alal def leen liñ leen def yépp ba pare sax ba ci ashhurul xurum yooyu sax mayuñ leen ci ñi ñëw dugg Makka yonent bi génn na ñëw pour umra ñëw ba Hudaybiya ñi ne ko doo fi dugg xanaa déwén rek kon kooku ay noon yoo xam ne dañoo jàggati ci kawam ñoom la doon fayu wala mu toog ñoo xam ne nii gis na ne ña ngay pexeel ñëw songu jullit ñi bala nga koo song mu song la waaye du ne daf doon song nit ñi pour forcer leen nan nañ wax la ilaha illallah fa amma hudal haadi wa amma salaamuhu wa xalla taaxi mawdi al bugdi wal hamzi njubam matal njubak haadi fa amma tamat hudal haadi njubak haadi ki aji jubli ki yonent bi wa amma matale salaamu jàmmam matal ñëpp wa xallata mujj wàcci taaxi mbokkoo mawdi al bugdi wàccu waayi mbañeel wal hamzi ak wàññi hante hamz mooy olof yi dañu wax ne hamz mooy piis ñu jàng ci laa dale ñu ne wal hamz ak piis wal hamz ak regeju waaw mën naa nekk ndax hamz li koy waral li tax kooku di piis wàññi la ci jublu da nga toog nit bu koo jëw ne nii sa mbokk piis sa bët bi fekk hamz mooy wàññi nit rek mooy wàññi nit ci teewaayam hamz mooy wàññi nit ci fekk mu ngi teew fahal tajma'u al-ayyaamu qawma muhammadin ala hadihi kay nastariha min al-ghamzi fahal tajma'u ndax dana boole al-ayyaamu bési qawma muhammadin ñitti muhammad ndax xeeti yonent bi danañ booloo ala hadihi ci njubag yonent bi jàpp ci nekk benn kay nastariha ngir ñi noppalu min al ghamzi ci tooñ boobaa de yàlla may nañu kàttan boo xam ne buñ boolewoon jullit ñi nekk benn kon ñi ñuy wàññi ak ñi jéem a doyadal yépp danañ mucc ci loolu tataawala dayaanu lainu wa xawlahu tataawala da nga jéggi na dayoo tataawul mooy njoollu waaye fii jéggi dayoo la ci jublu dayaan monsieur dayaan comme ni nga xamee ne tuddoon na school démb dañu wax ne maktab school dëgg la school Israël am nañ munazama bu tudd school waaye schoolul laayni bi mu doon wax démb school rais wuzara Israël la woon ba tey comme ni monsieur dayaan mi tataawala jéggi na dayoo ak dayaan monsieur dayaan laayinu ku ñu rëbbu wa xawlahu nekk na ci wàllam aba ibaan sayaatihim da dikkal leen damaarun torox min al muxzi ci aji gàcceel nga xam ne mooy yàlla muy gàcceel ay noonam wa tuhliku yàlla nga xalak Nixon la def muy Nixon mi nga xam ne dafa sobe moo tax mu tuddee ko Richardson wa huwa moom Nixon mooy Nixon wa xayiban yàlla na nga perte la wu ñeel ko amalan yaakaar xam nga ne yaakaaram perte na ndax ni wàccee nguuram wal tuxzihi yàlla nga gàcceel ko gàccee it ci la wàccee umrahu dundam yépp axzi yàlla na nga gàcceel ko ñii ñëpp kat li daa bàyyi leen ñaan yàlla dañ doon xeexal islam rek wa aslih yàlla na nga xewenal wulaatal muslimina way méngoo yi jullit ñi seeni buur
jamiahum mboole seen buuri jullit ñi yàlla na nga leen xéwénal jubal leen wa jaazihimu yàlla na nga fay leen xayral jaza gën ci yiw xayra man yajzi yaa xayra man yajzi yow gi nga xam ne yaa gën ci kuy fay wa arsil yàlla na nga yónnee la naa ñaar ñu nasran ndimbal azizan bay aji maag tedd wa tarfaan yàlla na nga yëkkati binaa ak ñun raayatal adli drapeau yi maandu alqaribi bay aji jege abal fawzi yow gi nga xam ne yaay borom ak texe alayka salaatullahi alayka yàlla nekk ci yow salaatullahi julli yàlla ma salaamu ak nuyoom abal qasim yow abal qasim mooy dàkkantel yonantu bi du ne rek bàyyam doomam qasim la almaaxi dalalaati ke aji faas ji réer wa rijzi ak bakkaat alayka salaatullahi duma salaamuhu falawlaaka bu taxutoon ak yow yëbdu dana feeñ zullu nafsi toroxtaan ak bakkan sama kadaanaka noonu ajji samak lottu fa innaka yow xayrul aalamina gën ci mindeef yaay gën ci mindeef wa xayru man yaay gën ci ki nga xam ne ilayhi jëm na ci moom sanan tagg min muksirin ci aji xam aji bëril tagg wa axi ramzi ak aji junju yow ki nga xam ne yaa gën ci ku nit masa tagg muy tagg bu ñuy bidal di ko bëril wala muy tagg yu ñuy junju wa inni muhibbun xaadimun mutaxayizun ila xizbi xayril xalqi muctamadi izzi wa inni naka man muhibbun aji sopp laa xaadimun aji liggéey laa bëkk néeg laa mutaxayizun aji far laa ila xizbi xayril xalqi jëm ci kuréeb gën ci mindee foofu laa far muctamadi kay wéeruwaay sama izzi kay teraanga sama ci parti yonantu man laa bokk alayhi salaatullahi summa salaamuhu fa min ka tukkee ci yow urajji dana ma yaakaar fil majalaati ci mboolem wàll yi fawzi lii ñeel ma fawzi ak texe sama alayhi salaatullahi summa salaamuhu wa adkuru ahbaabi ladayka abal izzi wa adkuru dana ma tudd ahbaabi samay soppe ladayka fa yow maa ngi lay fàttali sama soppe yi abal izzi yow ki nga xam ne yaay borom teranga jazallahu jaza yàlla na fay allahu yàlla abdallahi mooy bàyyam moom alxaaji abdullahi xayran hiw fa innahu naka moom hadaani jubal na ma fa cheytaani sama cheytaane lam yenal jotut azzi yëngal sama bihi ci moom cheytaane gi nga xam ne ku nekk yàlla nga la booleeg cheytaane ku ànd ak yow di la tayalloo ci def lu baax di la sant lu bon mu yàlla nga la booleeg malaaka mu lay sawarloo ci def lu baax di la moytuloo lu bon ki képp koo xam ne nag sa malaaka mu baax ndigalam not na say ndigali seytaane rek kooku ngay wax ne te seytaane moom munul laa yëngal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne moom seytaaneem dafa tuub comme yonent bi sax am na seytaane ba muy tuub looloo tax bàyyi di wax ne fa seytaani bihi lam yanal azzi ci sama bàyyi boobu ci yaram boobu ci njubalam googu ci njàngalam googu ci xamleem googu moo tax man seytaane amul ci man accès yàlla wax na yëngal maanaam munu koo yëngal di ko def ci lim bëgg yàlla wax na seytaane ne ko inna ibadi laysa laka alayhim sultaan illa man ittabaaka min algaawina sama jaam yu sell yi amuloo doole ci seen kaw kon nag loolu mooy firi gi wahab lii wahab abdalmaliki muraadahu lada alxadrati rabbilmaliki wala tuxzi wahab yàlla na nga may yow yonent bi lii ñeel ma wahab yàlla na nga may abdalmalik muraadahu wala yow yàlla ma nga may ko muraadahu càkkutéefam lada xadrati rabbi ci péye borom almaliki kay buur wala tuxzi yàlla bu ko gàcceel mu ko wa taksuuhu fil firdawsi yàlla na nga ko solal fil firdawsi ci jannatil firdaws bi sundus ci mbalaan yi nga xam ne ñooñ àjjana ñi ngi koy sol lazi yi nga xam ne yubaahi
dana fuukare bi ci moom abha di gën a taaru wa alyana te di gën a nooy min xazzi ci leen wa kun xisnahu wa kun yàlla nga nekk xisnahu di kaaraangeem amma yaxaafu ci la muy ragal wa kun yàlla nga nekk lahu ñeel ko kaza naka noonu libni ñeel doomam mashhud mi nga xam ne ba tey doomi Abdou Malik la bu gaañu moom it min gayri ma mayzi ci lu duhut xammee comme ni nga koy defalee loolu defal ko doomam bu leen tàggale ci loolu kaza naka noonu bintuhu doomam balqis mu yaa balqis taxya yàlla na dundu karimatan di aji tedd bi awlaadiha ci doomam min duni xadshin ci lu duhut benn gàcce wala waxdi ci lu duhut benn jam xata tuuri xaali inda ahmada artaji xata tusibbina rixaali samay bagaasi tukki inda ahmada fa ahmada artaji may yaakaar rida rabbihi ngërmaandeeg boromam min abdihi ci jaamam wa huwa moom laa yuxzi du ko gàccal yawma laa yuxzi llahu nabiyya walladina amanu bis mi nga xam ne yàlla du gàcceel yonentu du gàcceel ji nga xam ne dañoo gëm kon loolu it garanti la yàlla ko garanti fa koy ñaan rek ngir tegginu waaye yàlla du gàcceel yonentu du gàcceel ñi gëm ànd ak yonentu bi te moom ca sang ñooñu la xadamtu wa shaaba rasi minni fa ansani atiqan wa tajzini wa za yawma la tujzi xadamtu liggéey naa wa shaaba te bejjaaw rasu bopp bi minni fi man shaala rasu shayban fa ansani may dellu atiqan di kuñ goreel wa tujzini ta ngay fay ma wa za loolu yawma la tujzi bés ba doo fay googu fay gu hem noonu kenn ku dul man bi maana liggéeyal naa la nag ba tey bejjaaw naa xanaa fi mu ne nii war naa gore alayka salaatullahi ma qaala qaa'ilun nashimu buruqa annasri wa rushdi wal fawzi allahumma salli ala sayyidina